أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ñu leen nuyoo ci nuyoo bi gën a sell gën a matale di nuyoo bi lislaam niñ ko baaxoo defee ñu ngi leen di sant ak di leen gërëm ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk ci yóbbalug màggalu Mbàkke Kajoor tey nag di yóbbalug fukkeel bi ak benn tey mooy suñu jotaayu fukkeel bi ak benn insha allahu rabbi ñu fas yéene ànd ak yéen indi leen abyaat yoo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin moo ko def ci xasidaam googu mu tuddee rumtu bi ahli badrin mu nekk genn ci ay xasidaam yi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara moo ko bind yóbbalub tay bi nag fii la tàmbalee madda ilayya rabbuna ma lam yakun li ghayri ad-dahr wa taaba lis-sukun raditu anhu wa huwa anni raadi wa qad hamani mujib al-amradi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke dafay wax ne suñu boroom may na ma man Ahmadul Amin loo xam ne amul keneen ku ko masa am ci jamono ba noppi may na ma ak dal suñu boroom moomu nag gërëm naa ko lool te moom itam gërëm na ma te aar na ma ci mboolem yi waral ak tawat kon loolu moo doonoon yóbbalu tay bi ñu leen di jox dig daje ci beneen yoon ci beneen jotaay insha allahu rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu